وقر الميامين وأن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين soppay xarit ñoo leen di ziar di leen fàttali le résistant ngeen àndal ginnaaw bi leen indi leen lañuy def pour configurer puch tigo ak puch expresso te ñu indi leen lañuy def pour configurer puch orange par internet léegi incha allah rabbi soo lañu topp rek di ngeen ko xam léegi ni ngay def leen la ginnaaw bi nga duggee ci monde bi paramètre ngay wër nga dugg ci léegi soo duggee ci paramètre bi nga wàcc ci réseau et partage de connexion di leen fàttali leen nag téléphone yëpp bokkuñu niñ koy réglé mais daanaka différence yu bëriwul soo comprendre bi ma la expliqué rek téléphone boo ci mën a tiim ci Android bi nga mën a réglé connexion bi léegi ci réseau et partage de connexion bi ci ngay dugg soo duggee réseau bi léegi nii la koy indi léegi nii la koy indi su la ko indee nii réseau mobile bi ci ngay dugg soo duggee ci réseau mobile bi nom des points d'accès bi ci ngay dugg soo dugg ci nom des points d'accès bi léegi su ne musuñu ko réglé nii nga koy gisee nag mais suñ ko musee réglé nag peut-être nga gis fi ñu indi la ay orange wala ay expresso wala tigo yu mel noonu puch connexion yi puch ñu connecté Sénégal rek mais su ne musoo ko réglé nii la ko indi mais su ko musee mën nañ ko réglé tamit réglage boobu am problème su ko defee ni nga ko indee nii yow ci 3 points yu nekk sa droite ci kaw moom ngay bës wala am na téléphone yoo xam ne nga am puch boo xam ne dañu seet 3 traits soo ko bësee bu nekk côté droite soo ko bësee opinion bi ni la ko indi réglage bi ni la ko indi nouvelle APN si ngay cliquer soo cliquer si nouvelle APN bi mu ngi léegi yi ngay remplir yi ni nga koy remplir la moom comme que puch orange moom la ñuy régler par internet nom bi dañ si bind orange web WAP orange web APN bi ñu def fi WAP proxy jërul nga si inscrire dara jërul nga si remplir dara port bi nga def si 88 nom d'utilisateur bi nga def si orange internet lañ ci def ok léegi yeneen yi jërul nga si laal jërul nga koy laal type d'identification bi bii ni su la neexee mën nga ko def aucune bi mais sans dépend si téléphone yi ñu koy remplir rek mais aucune bi moo gën a baax léegi yeneen yi jërul nga si laal soo paree yi ma remplir noonu soo paree noonu nga def si nga cliquer 3 points yi mooy yi nga cliquer woon wala si touche bi ñu def 3 traits yi soo ko cliquer muy ne la enregistré ko soo ko enregistré léegi fi nii sélection nga sélection bu bleu bi sélection la léegi nga wàccee taal sa connexion léegi soo taalee sa connexion nga gis connexion bi commencé ni connexion bi mi ngi dem léegi xaaral ma jéem a dugg sama compte Facebook su ma duggee sama compte Facebook nga xool connexion bi ni muy demee ba leer leen li réglé naa ko réglage bu baax a baax ok léegi nag ni ñu réglé puch orange ëllëg ñu ànd ak yéen si yeneen réglé ay tuto si wolof yi leer naa ni ok merci bu leen fàtte abonné si chaîne bi résistant partager vidéo yi commentaire te lépp loolu si xamul tamit mën ngeen a ñëw si ngeen bëgg a jot seen vidéo yi abonné seen compte résistant activer notification yi abonné activer